لسان بسكور يا غفار
ñoo ngi lay siyaare Mbàkke di siyaare sëñ Modou Bara xalifa Cheikh Abdou Lahad ak mboolem njaboot yëpp ñoo ngi lay siyaare Mbàkke ñoo ngi lay sant bu baax Mbàkke ñoo ngi ñaanit sa borom tabaaraka taala guddal soo fan defal leen wér taxawaay bi rafet na lool ci diine l'islam doxinu sell na lool te rafet ci bokk gi ak mbokki taalibe yi Mbàkke yéen sa borom guddal fan wi ci dara ji su turandoo tedd woowee jëmm ju tedd joojee ak jëri dara ji sa wayjuru tedd wa Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Abdou Lahad Bara miñ la duppee Mbàkke moom it jëmm ju tedd joojee day meloom yu tedd yi jikkoom yu sell yu rafet ya yëpp gis nañ ko ci seen men ci yéen ñi ak doxin wu sell wa ak taxawaayam ci diine lislaam nekkoon jëmm joo xam ne ji itam nag ak tabam day yéeme woon na lool ñu bari yéeme woon fu ko taalibe masaan nuyoo rek joxu ko buy dem mu jox ko ndax da daan wax naa taalibe bu joxewu rek yorut loolu la doon wax melo yu tedd yu sell yooyee doxin wu rafet woowee ci bokk gi ak taalibe yi ci Cheikh Abdoul Aziz ba samaam tedd joojee jikko yooyu yëpp gis nañ ko ci yow yal na fa sa borom guddal fan wi yal na ñu yàgg a taxawu saay rek baatin wante nag nii rek la seen maam ju tedd ja ñaanoon suñu borom de Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Bara Mbacké lii rek la ñaanoon suñu borom de nee na ko sama njaboot gi nañu mucc ayib bi nag mooy jaar si siraatul mustaqim fexe ba taalibe yi jaar si siraatul mustaqim ëllëg ñëpp am jàmm dem jànnatu firdaws loolu la ñaan sunu borom te yéen a ngi si loolee fu ngeen toll yéen a ngi sàkku ngërëmal sunu borom ak yërmandeem ak njéggalam di ko sàkkulu taalibe yi Mbàkke yal na fa ne gudd yaa ngi yàgg taxawu si saayir ak baat taxawaay bi rafet na loolu Mbàkke wa an takunu sababal jannaati wa sababal firdawsi wal minaat loolu la si maam ju tedd ñaan sunu borom te yéen a ngi si loolee Mbàkke yal na fa ne gudd ñu sàkku nag Mbàkke nga ñaanoo aaju yëpp faju ñi fi teew ak ñi fi teewul yëpp ñaani leen sa borom faj seeni aajo ci saayir ak si baatin ci daraje bis bi daraje borom bis bi si seen daraje asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo mi di nuyu mbokk yi di ziyaare ñëpp ci bés bu tedd bi di bésub Cheikh Abdou Lahad Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu si ñaanal itam xalifaam bu tedd ba Serigne Abdoul Aziz doomam ji di ko taxawal fii di Cheikh Abdou Lahad Baye Fall ñu koy waxe docteur yi di nit ku baax di taxawal bis bu am solo itam ndax Cheikh Abdou Lahad Bara da doon góor yàlla di nit ku baax di borom baatin bokk ca jàmbaar ya ci wàllu yu kawe ya kon tey buñ koy taxawal bis fii ci koor gi di ko ñaanal sëtam bu tedd bi ñu tudde ko di ko taxawal fii loolu day lu am solo di nit ku baax moom mi sëñ Abdou Lahad mii di nit koo xam ne dafa woyofal boppam jàppee boppam ab Baay Faal ku mu gis rek teg la ca kaw wàcce boppam di dox yoonu Baay Faal fii ci Guy Mbind ak fu mu mën a dem di koo xam ne kuñ fonk la fii ci penc mi ku ñu jox cër la itam nag ndax ni muy doxe ndax dañoo wax ne ku
woyofal sa bopp yàlla yëkkati la te moom daa woyof la boppam moo tax cër bu mu am rek war na koo mën a am ndax ak taalibe rek mooy li am solo mooy li jëriñ itam te ci la nekk ñu koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom may ko kàttan ak wér di la ñaanal yow it sëñ Sidi Maxtaar gi yow mii di sunu xarit ñu bokk nekk fii ci penc mi ngay nit ku baax yow it daan ak sëñ Abdoulaye mii ànd bu rafet xëy na yaa ko féete ak mag waaye ni ngeen di àndee rafet na te it man bëgg naa ci lool xam naa ne ànd bu rafet la itam ñu lay ñaanal yow it ndax ànd bu war a ànd la waa kër sëñ Abdoulaye Bara ak waa kër sëñ Mat Diarra Guèye bu ñu àndee loolu laaxar war naa mën a nekk te sëñ Abdoulaye Bara itam ak sëñ Abdou Khadim suñu waajur benn lañ woon kon lépp rek def ci ak sotti ci la ñu ngi sant daal di ñaanal taalibe yi di ñaanal jullit ñëpp ñu borom faj aaje yi yokk xéwal yi bu baax a baax te xiir ñu ci it jëf lu baax jëfandikal wattandiku tere yi bu baax itam sax ci taalibe suñu borom def ñu mel na sëñ Tuubaa bëggoon ñu mel ko yàlla nañ mel noonu ba sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi nu sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Cheikh Khadim di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi toog jataaw Serigne Touba mu yàgg fi lool ànd ak wér noonu la ñuy ñaanal tamit Serigne Moussa Mbacké xalifa Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Cheikh Alioune Bara di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér tey ñoo ngi fi Guy Mbind di fàttali ko jëmm ju màgg du tedd di Serigne Lat Bara xam naa ginnaaw loolu ñu ngi fii kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké Baye Fall di ko dundalee noonu ni ko waajuram daan dundalee sëñ Abdou Lat Bara xam naa ñu ngi feggoog benn jëwriñam ku ñu wax Cheikh Sidi Mokhtar Guèye yàlla dogal na muy jëwriñam di wëllëreem njàgg lool xam naa dañ koy jox ay kàddu mu yëkkati ko ci digganteem ak sëñ bi ak bismillah ahousubillah bismillah innal waliyallah wa ma tawfiqu illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfeex defal ñu gudd fan ak wér ak barke di ñaan ci darajee alxuraan barke bis bi lépp lu fi waaye yéene rek sa borom defal la ko ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké bis bi nag kàddu yi wax ci mën naa bañ a gudd mën naa gudd li tax loolu mooy ki waral bis bi muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Amine li tax loolu mooy ay ngëneelam ay jagleem ak liggéeyam ak yàlla dafa yàgg lool te doon loo xam ne lu histoire bind la ndax ku ne xam na ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara doomi Serigne Bara la loolu rek doy na garaat waaye mu doonoon ku marqué jamonoom koo xam ne liggéeyal na yàlla ci gox bi waaye liggéeyal na yàlla ci kaw suuf si ba ñëpp ràññee ko mu doonoon koo xam ne tamit sa borom mayoon na ko amoon na cëru boppam boo xam ne moom moo ko moomoon jële woon ko ci wajura mu tedd ba Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara Mbacké tey nag bisam mu ñëw keroog maa ngi ko doon leeral ma ne leen bis bi ñetti fani koor la woon ñetti fani koor moo nekkoon bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké li waral lii nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké moo ko fi indi ci juróom-ñetti fan yi jaarale ko ci ndigalul ci jox ko Serigne Abdoul Aziz moom Cheikh Abdoul Ahad mu indi ko ci juróom-ñetti fan yi kon bis bi mën nañ wax ne bisub Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara la ndax li tax loolu mooy ki ko indiwaat fii mooy doonoon sëñ Bara bi mu ko fi indi kon loolu lu nangu la lu am la lu wér la fii ñu nekk nag di bërëb bii di pàkkub Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara waaye di pàkkub Cheikh Mouhamadou Diarra Guèye waaye di pàkkub Cheikh Abdou Khadir Guèye ku ne xamoon na diggante Cheikh Mouhamadou Diarra Guèye ak Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara ku ne xam na diggante Serigne Abdoul Aziz ak Serigne Abdou Khadir Guèye waaye ku ne xamoon na diggante Serigne Abdoul Ahad Bara Mbacké mii toog Baye Fall ak kii di wax kàddu gi di ab donga di Cheikh Sidi Mokhtar Guèye seen diggante doonatul lu ñu umpule suñ diggante doonatul lu jaam ñu umpule ñi ngi siyaare sang yi nga xam ne ñoo nekk suñ ginnaaw ku ci mel ne Serigne Djili Mbacké moom Serigne Abdoul Khadim moo toog ni ci suñ ginnaaw di sama xarit di sama wëllëre xam naa ne lii mënul woon a ñàkk ndax sama digganteek moom day loo xam ne yàlla moo ko dogal ma bëgg ko lool te yàlla rek tax waaye kii toog ci suñu wet di Serigne Khadim Lo di nit ku baax di nit ku sell di sëtub Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom it ñëwoon ci bis bi doon siyaare si di leeru Serigne Bassirou Ale Aram ñëwoon siyaare si Serigne Abdoul Ahad Mbacké fekkee teewaay bi ak Serigne Lamine Mbacké moom Serigne Khadim Modou Bara kon kilifa yooyu ñoo nekk suñ ginnaaw suba ba léegi nag mboolem njabatuk Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara ñu ngi ñëw ci bis bi di seet si jëmm ji nga xam ne moom moo waral jataay bi muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Baye Fall doon jàmbaar
doon ko am jom waaye doon ko am cër waaye doon ku nangoo liggéeyal maamam waaye doon ko am fulla waaye doon ko am fayda ci boppam li tax ma sañ a wax lii nag maa ngi moom dañoo jaxasoo guddeeg bëccëg ñooy ànd li ñuy tàqalit lenn la mooy tëdd dara am ump ma waaye sama dara ump ko kon bu ma waxee ci moom sañ naa wax ci moom ndax alxuraan dafa wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa nit ki lépp lu mu seede dana ko seedewaat te sëñ Abdou Lahad mën na maa wax ci moom lu bëree bëri donte nag li may wax lépp ci saayir si laa koy waxee ndax baatin ba moom digganteem ak sëriñ Baara la loolu man sama yónneeku ci ab taalibe laa rek waaye li ma xam ci moom daal xam naa ne jàmbaar la loolu mën naa ko seede li tax ma ne jàmbaar la mooy lii mu taxawal fii at yi néew na lool waaye am na fulla ba def ko wane ne ku fi ñëw xam ne maamam moo woote kon loolu fit moo koy def ak ngor ak jom bëgg gi mu bëgg sëñ Baara waaye bëgg ko Cheikh Ibrahima Fall muy ak jagle ci moom looloo waral mu man lii ànd koog mbokkam yii kër ndeyam ak kër baayam ànd koog waa kër sëñ ñaan Jóob gépp ngir ñëw fekke si ngir ñëw taxawal bis bii mu neex lool mu nangu ko lool sëñ Laat Baara nag li ma ciy dikkaate rek mooy waxoon naa ko nee naa leen woon jaaroon na ci sama maam sëñ Abdou Khadir Gueye kon ma ne ko sëñ Abdou Lahad maa ngi yow bu ñu àndee dañoo delloowaat mbàtt ca ndaa la ndax sëñ Mat Jaara Gueye sëñ Laat Baara ci sëñ Mat Jaara Gueye la nekkoon doon jàng alxuraanul karim wax naa la ya fa daan xew yëpp nga xam ne sama baay moo ma ne bu sëñ Mat Jaara Gueye masaana bindal sëñ Abdou Lahad Mbàkke Baara sëñ Abdou Lahad bind ne ko ñëwal jàng sëñ Abdou Lahad danaan ko négal ba tari jot bu tari jotee sëñ Abdou Lahad bu toogee day tari bindam loolu sama baay moo ma ko nettali tam nee na moom baay moo ko nettali kon loolu soriwul wax nañ ne buñ masaan di wuti matum jàng mi ñu daan taale maraxit buñ ñëwee buñ ne sëñ Laat Baara demul woon neen buñ ñëwee heure buñ compté say mat yi day ëpp benn loolu sama baay moo ma ko wax ba tey loolu soriwul kon ak jegle sëñ Abdou Lahad Baara mënee su ko lim fi waaye doomi sëñ Baara nag bu amul baatin moom keneen du am baatin ndax seen baay la kon bisam nii rek la war a mel toujours damay wax ne dafa am bis yoo xam ne ak jegle la ndax weeru koor ku ci am bis rek xamal ne ku am cër nga li tax loolu mooy weeru koor mooy sangi weer yëpp kon sang bu fa dugg am fa bis nit ñi toog di jàng alxuraan di jàng xasida mbokk yi di berleen di gisante ñu ñëw ngir waxtaane jëmm yu baax yooyu loolu ab cër la te sëñ Abdou Lahad Mbàkke am na ko ba mat sëkk waaye def ko ci guy mbind gi ba mat sëkk kër gii ñu toog sëñ Abdou Aziz dagg ko robinet bee di xelli wax naa leen ba tàyyi na leen robinet bi barkeelu la ndax sëñ Abdou Lahad Baara Mbàkke moo ko fi def robinet bee sëñ Abdou Lahad Baara moo ko fi def ndax moo romb njabootu sëñ Abdou Khadir Gueye di rang ca root ga mu ne leen yéen waru leen a rang root ndax seen maam moo ma daan tëyal bind moo nekkoon sama ndey daara yónnee financement bi yëpp ñu dagg robinet bee mooy dox ba léegi màggal Tuubaa moom rek moo fi dul tëj ci koñ bi loolu kon baatin la waaye loolu liggéey bu yàgg la kon tante bi bu ñu ko sampee fii dañoo ñëw samp ko fi mu war a samp muy kër gi fii ba tante bi dafay war a nekk waaw kii tamit maa ngi moom suñu wëllëre nekkatul lu ñuy laam-laamee kon kàddu yi loolu rek la woon ak seede ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bis bi daal doon bis su ngëneel ñu yàgg koo def yàgg koo teewe ñu ngi tuut ci kàddu yi bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu